bismillah asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu mbokk yi man la Mariétou fii ci Saveurs Planétaires incha allah fas yéene dellu si tey ci kàttanu yàlla macha allah gis ngeen ni suñuy faaru xar moo nekk ni tey dañu fas yéene wàjj ci fourneau bi bu neexee yàlla ma nga ne la ñuy boyal sànni ci suñu doomu matt ne la comme ça yëf yi àndi gundus seen ndànk di jóg pour matt bi gën koo sumook nga xamante ne que day mel ni dibi voilà donc kii ngeen di gis ni moom duñu ci laal lu dul xorom ak poobar même gis nga ni graisse bi dindiw ma yëpp donc loolu mooy duma ci sax laal huile d'olive xorom ak poobar kese doy na choc ayo bismillah ay mango gis ngeen ko nii xorom ak poobar rek laa ci def sel ak poivre mi ngi nii gis ngeen leen nii incha allah moom laa ñëw jaxase ba muy xoolee benn place ñu ñëw tàllal ko ne la ci grillage bi benn taxaw seetlu gis ngeen ni bant matt yi ñuy def ci cheminée yi la ñi nga xam ne dañ nekk dëkk yi am cheminée bu ñu buggee ñu am cafka bu mel ni comme cafkay dibi bi bant bi mën nañ ko tooyal teel ko sànni mu àndandoo këriñ gi jóg ndànk di smoke su ko defee boo paree sa wàjj yépp nag balaa ngay teggi yëf yi nga jël bu sew bi ma leen wanoon ruusit bi wanoon naa leen ko ci vidéo yu njëkk yi moom it daal di ko pellal ndànk ci suuf dégg nga maam nag su ko defee nga daal di tëj grille bi complètement da nga koy tëj hermétiquement yëf yi du jaar fenn su ko defee saxaar si daal di ko nëq tuuti mu jàpp forme ay bismillah ñu ñëw nag tàllal leen ba ñu ne ñareet incha allah ci kaw grillage bi bàyyi leen foofu ñuy gundus mbokk yi gis ngeen yëf yi fi muy gundus ñu ngi fi waat ak tuuti xorom ak poobar dañ ko ci wisaale fii tam mu dem voilà ñëw wëlbati leen wëlbati bu gaaw rek bu ñu fàttali ay côtelette la dafay gaaw a jàpp forme donc tàkk-tàkk bi ni bu mu paniqueel kenn na yàpp yu marqué na am marquage bi nii rek voilà marqué wu grill bi parce que après dañu ñëw tëj ko bu ñu ko tëjee bu dee dafa tëju ba rap hermétiquement nga gis tàkk-tàkk bi day arrêté dafay gëmmuloo safara bi bu ko defee yëf yi tuy yi ndànk ci suuf tranquillement voilà tey Cheikh Bakary Babou lañ jëm bul sonn tey moom Cheikh Bakary Babou lañ jëm mbokk yi di wax rek nekk tey suñu wàjj bu am maanaa bi macha allah suñu côtelette bi sama seex sama doomi ndey laa ci fas yéene yekkal ami Kébé njuga jaxaraas si Aleng Bay yaayu Mouhamed ak Abdou Karim macha allah di la ñaanal yàlla jàmm gu sax dakk waaw jàmm ju sax fi dunya wal axira ma ngoog naan la Kébé njuga jaxaraas yaa moom lii tey sa doomi ndey fii la génnee ci Saveurs Planétaires di ci yekkalaale doomi ndeyam ja maam jaari Kébé macha allah mëngoog léegi gis ngeen nii sama wax di ci bari balaa fee dara ñuul wala dara dañuy ñëw rek daal di ko tëj rab ay mëngoog gis ngeen léegi yubi yàbb bi ubbi nañ ko gis ngeen ko nele bu ñu fàtte nag côtelette bi soxlawul muy yàgg ci safara bi di ñor yu jommal nit ñi waaw na tiit rek waaw na tiit ndeysaan sama yaay yal na ko yàlla yam xaar aljana mais ay faar la wata boor la na seña bu woyof rek na seña bu woyof rek waaw góor Seydi Diop ko koy mer Ndioba macha allah gis ngeen ko nii donc sa wàjj dana rafet dana saf bant saf tous les bagages ma wax la lii tey aywa mbokk yi ñu def benn taxaw seetlu gis ngeen grill bi buñ ko tëjee ba mu ne ràpp gis ngeen fi mu nekk ni su ma ubbee tàkk-tàkk bi dootu leen ko gisati da ngeen gis saxaar bu bëri mooy jógandoo donc saxaar soosu macha allah matt bi gunduse ci suuf ak tous les yubi yaaba loolooy tax mbir mi nag mu nëq ko ba mu tere bien gis ngeen ko nii c'est bien mais nag il faut mu tëju ba ni ràpp de na tëju ba yegg ci ràpp kenn du ko tëj halfway wala dara day tëju all the way completely gis nga même lii sax lii boo ko ubbee nii day commencé waat di tàkk ci biir air bi am na fu muy jaar déedéet air bi ngay làq jant wi c'est bien nii nga koy def tey sama doomu ndey laa yekkal Kébé njuga jaxaraas si Aleng Bay ay mangoog gis ngeen nii yëf yi ma ngay tàkkaat dañu gàntu rek ub ko ba mu newati ràpp c'est bien léegi nag fi lañ koy bàyyiwaat mayaat ko mu nëq ci bagage yi benn 2 minutes rek doy na après ñu daal di génne nag incha allah waaw daal di génne tege ko nële ay mangoog mbokk yi pare nañu gis ngeen ko ni macha allah am nañ suñu wàjj wu yanj macha allah c'est bien voilà léegi nag ku mu neex nga sànniwaat ci bant yu sew yi ndànk ci suuf tëj ko muy gunduse mais gis ngeen ni suñu bant yu mag yaa ngi nii moo tax kiiwuma ko mi ngi tàkk tëj nañ ko guux na ci saxaar si bay xoole benn place xare bi ma mayaat ko benn 2 secondes mu tàwweeku ci biir tuuti bi
macha allah gis ngeen nii léegi dañu ñëw defar suñu ceeb bi ñuy booleeg suñu côtelette yële ñu wàjju fële ba muy xoolee benn place gis ngeen lii soble bu xonk bi la ku mu neex soble boo am nga jël ko mais ñun bii la ñuy jël def nañ ko nii suñu ay tranche gis ngeen ko nii voilà fii nii ñi ngi fi ak suñu amande bu ñu xolli ba pare ku mu neex mën nga ko ci bañ a def mais man dama ko ci bëgg fee ne ñi ngi fi ak suñu ay pois chiche moom mooy chickpeas en anglais moom tamit ci suñu ñànkatang bi la fas yéene dem léegi gis ngeen fi teg nañ fi suñu diwlin incha allah li ñuy def dañuy saaf soble bi ba mu dooree ñu génne donc gis ngeen fii basmati rice bi moom la ñu am gis ngeen nii dama ko xooj voilà moom tam ñi ngi ñëw léegi defar ko comme bu ñuy defar rek biryani macha allah ni ñuy defaree ceeb bi noonu lañ koy defaree ñu ñëw teg suñu ndox mu tàng sànni ci suñu tuuti ay ñama-ñama tuuti cardamome tuuti anis tuuti ñamatos rek pour mu yóbbaale ñànkatang beeg tuuti xorom bu ko defee ceeb bi dañ koy wicc daal di ko sóob ci ndox mi mu bax bu al dente rek ñu génne ko parce que après dañ koy soxla pour suñu yeneen yuubu yaaba yi gis ngeen nii soble bi dañ koy saaf ba mu doore ñu seppi ko voilà seppi tegee na le su ko defee nag suñu amande yi moom it ñu may ko benn petit saaf rek mu doore moom it ñu génne ku mu neex nga jël amande yi ñu xaar ba pare ku mu neex nga def lu la neex voilà donc di wax nekk bu ñu paree ñu pois chiche bi ñu ñëw acheter suñu ay persil ne ci ruq ba jël suñu yuubu yaaba dégg nga maam defar suñu ceeb ba mu toog di xolle benn place comme genre palaaw lay doon mais bi beneen façon la ci palaaw yi xam nga fi mangoog gis ngeen ko nii voilà gis ngeen ko nii soble gi nii léegi dañuy ñëw seppi ko incha allah léegi gis ngeen fii ñu ngi fi ak suñu cranberry voilà cranberry bu wow mi ngi nii moom mooy canneberge waaye man yi mbaa du fii la Alaaji Mbay jële sa canneberge bi muy wax yow jàpp naa ko nag bu ma paree woo ko macha allah di wax tamit ne lii ku mu neex mën nga ko defee lentille voilà ma ngoog seppi nañ soble bi négal ñu ñëw sànni ndànk suñu amande yi ku mu neex nga def ko ci it's optional ku mu neex nga def ko ci ku mu neex nga bañ ko ci def même suñu cranberry bi dama ko ciy tiital noonu tuuti rek moom it xaw ko may benn cuq-cuq 2 secondes rek c'est bien gis ngeen amande yi génne nañ ko ku mu neex tam nga def place cranberry bi nga def raisin sec voilà moom dañ koy tiital rek bu nekk say rek jublu ci ceeb bi léegi gis ngeen nii ndox bi la ñu teg ba mu baax ñoo may ko tuuti xorom incha allah ñoo may ko tuuti ci food colorant wut safran wala food colorant alimentaire gis ngeen nii ñi ngi fi ak suñu cardamome mi ngi ni xabaxaan bi ak tuuti poivre bu ne ñumu ak gis ngeen lii mooy suñu anis seed voilà gis nga ñoom ñëpp la ñuy boole ne ko rellu fële laal ci suñu benn kuddu diw ñor jël ceeb bi ne ko ci tuy aywa tuuti ci diw ñor bi mi ngi ni mooy jiibara gis ngeen ko nii macha allah léegi nag jël ceeb bi ne ko ci réel 3 minutes rek ñu segg ceeb bi 3 minutes la lii macha allah gis ngeen fi mu ne nii diw ñor la ñu def fii mooy jiibara voilà diw ñor be nekk na le gis ngeen fii nii suñu ceeb bi gis nga mi ngi dégg ci jàmm mi ngi ñëw al dente si li ci des bareetul léegi gis ngeen fii suñu diw ñor bi dañuy ñëw fi jël aay mooy garlic fii soxlawul ma fi defaat soble soxlawul ma ko fiy def jël pois chiche bi nekk ci réel ne ko ci réel lu laay def bàyyi la ñuy gunduk gunduke tuuti ba jàpp forme parce que ceeb bi dañuy ñëw léegi segg ko ne ko réel fii jël tuuti ci jus boobu nekk foofu ci moom boole ko fii ci coow li incha allah ku mu neex nga defee ko ak sa lentille wala ñebbe mel ni ñebbe black eyed peas it's up to the person léegi gis ngeen fii ñu ngi fii ak tuuti food colorant xaaral ma indee ko nii gis ngeen ni tuuti cumin la lii nii curcuma la mooy turmeric bi lële poivre la lii sel lii nii tuuti ci food colorant bi la dañ ciy laal tuuti muscade mooy nag bi mooy muscade tuuti rek voilà benn mbi voilà mu relevé ko oh macha allah jël yuubu yàbb yi ne leen ci tuy voilà c'est bien waaw su ko defee nag ceeb bi la ñuy segg gis nga ko nii segg ndox mi yëpp ba mu set ñëw ne ko réel fee ci soow bi ay mango gis ngeen ko nii
léegi ñu yëngal yóbbu yaaba yi newoon ci suuf yëpp yéeg ci kaw fekk sa mbaxloo bi rumbal maa ngi ne fii ci kaw ñu ànd yu nongi ay waay gis ngeen bi ñu yëngalee yóbbu yaaba yi bañ jaxasoo ñeex mi ñu kii woon ceeb bi dañ ci ñamal lii tuuti rek ay waay ceeb bi gis ngeen ko nii li ñu gis nii suñu food colorant bi moom mooy colorant alimentaire bi moom lañu def tuuti ndox rek ak fi suñu tuuti huile d'olive dañuy ñëw ñamal ko fii tuuti c'est bien gis ngeen leen nii xaaral ñu may li petit yëngal voilà moom nga gis ngeen ko ni comme neex nga def plus de pois chiche bi wala lentille nga def lu ëpp benn pot bu ndaw rek laa def léegi gis ngeen ko nii kii nii pour ñu mën a am ci yenn côté yi rek colorant bi yi gën a jaune fii ñu am ñaari ton voilà c'est bien gis ngeen ko nii léegi nag suñu yóbbu yaaba yi man duma bàyyi ba yekk soog ko ci def léegi laa ko ci naan teel may ko benn feu bu ndaw uy suur naa man simmi waatekat yi booy boo ngeen préparé di Ndeye Aram neel Amadou invité naa ko yow moom comme simmi ma rek nga fi nekke simmi ma ko dootuma deseeti dara bu boobaa xaw ma foo koy waxee ji ami Kébé njuga jaxaraasi doom ndeyu Maam Jaara madame Guèye chéri Góora sama frère macha allah mbokk yi maa bëggoon ba ngeen jege fi rek ba gis xet bu neex bi mu amee bi ñoom muscade ak ñoomin cumin ak ñoomin turmeric dugg seek ñoomin cranberry gis ngeen li ma ciy cuucuujal nii gis ngeen ko nii yéen a ngi seen benn liquide buy wàcc nii ndànk tuuti lem la gis ngeen ko nii ay waay comme ça mu tem-tem yi toqi gis ngeen ko nii léegi gis nga ci cranberry bi laa ci wuccaat nii tuuti rek gis ngeen ko nii daal di jël li may ko ay pax nii ndànk rek nii rek tuuti pax rek mënoon naa jël kudd bu gën a ndaw sax comme ça cóolo bi teel a yéeg rek yëpp di teel a ñor léegi nag dañu ñëw upp ko may ko benn 10 minutes feu bi gën a ndaw waaw loo xiit lañu ko yeggale feu bi gën a ndaw non mais vraiment feu bu ndaw a ndaw macha allah oh lolo gis nga ni couleur bi ni muy relevé ak li ñuy mujj wis noonu ci kaw waay te lii li ci gën a neexati ànd na ak lépp ànd na ku mu neex lakk sa jën boole koog lii fas sa kanam ku mu neex lakk say crevette fas sa kanam ku mu neex sauté li ci gën a neexati nag ba gën ci neex suñu mbokk végétarien yi nañ dem ba jeex mi ngi kii ñoo ko moom kii ñoom ñoo ko moom mi ngi ni léegi ñu mbokk yi macha allah gis ngeen suñu ceeb bu neex bi nga xamante ne incha allah moom la ñu fas yéenee boole kook suñu côtelette yi ñu grillé ba muy xoole benn place jël suñu limon teg ci wet gi dañuy war a ñëw rek dégg nga maam xëcc ndànk ci côtelette yi rek ñoo bàyyi leen ne ruq-ruqaan yi may seen ne mu wéttali fa ay mbokk yi macha allah tabarakallah li lañ leen indiloon tey fii ci Saveurs Planétaires gis ngeen wàjji nañ suñuy courgette daal di defar suñu benn dégg nga maam ceeb bu fatt ba yegg ci taraj teg ci wet gi suñu kaani ya ñu lakkoon ni teg ci wet gi jël suñuy limon teg ci fas yéene fas suñu kanam nag incha allah doolu sant yàlla ba mu bëri doole voilà di wax rek ne que tey sama seex sama doomi ndey ku baax ci man lool macha allah moom laa fas yéene yekkal muy Ami Kébé njuga jaxaraasi Aleng Mbay macha allah yal na yàlla gën a dëgëral taxawaay gi yàlla yokk sa suturaak sa jàmm barkeel la njaboot gi barkeel liggéey bi barkeel lépp doomu ndeyu Maam Jaara Kébé